xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mimi Touré di actuel haut représentant du chef de l'État ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lan mooy problème dëggantaan bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak ancien président de la République bii di président Macky Sall. si li ni mel kii di Mimi Touré ne am na ñuy wax que ne problème personnel la am ak président Macky Sall waaye ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am ndax ne lu sabab mu daal di bàyyi président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci gouvernement bi moom mooy que ne kookee di président Macky Sall dafay bëggoon a amal ak troisième mandat te ne li ni mel nag moom ginnaaw ba muy nekk ci président Macky Sall da ko bañoon bu daal di tëdd ci suuf ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bàyyi kookee di président Macky Sall waaye tamit ne ginnaaw loolee ci li nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal jëmale ko ci manifestant yi fi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw bu ñooñee nekkoon ci pouvoir bi di doon boom askanu réewu Sénégal ne li ni mel tamit lenn la ci lu sabab mu daal di bàyyi ancien président de la République bii di président Macky Sall ba noppi ci waxtu bi ñuy wax nii lépp lu mu wax mu daal di ciy xëpp suuf kàddu yooyee kookee di Mimi Touré daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne Mimi Touré lu sabab mu daal di bàyyi ko ci parti bii di APR moom mooy lu ñu ko xañoon mu daal di nekk présidente de l'Assemblée nationale kookee di Mimi Touré ci fàttali rek ba président Macky Sall di daan boom askanu réewu Sénégal ci gouvernement bi la nekkoon te musu cee woon a yéey wala mu daal di ciy yàbbi kookee di Mimi Touré lenn rek moom moo sabab mu daal di bàyyi ko ci régime président Macky Sall te moom mooy lu ñu ko xañoon mu daal di nekk présidente de l'Assemblée nationale ginnaaw ba mu jiitale woon parti bii di APR ci élection législative yi ñu daan amal en 2022 te mu gagné woon élection yooyee yaakaaroon na moom la ñuy fal présidente de l'Assemblée nationale président Macky Sall daal di koy njuy te li ni mel rek moom moo sabab Mimi Touré daal di bàyyi président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.